kon sunu bindu bu mujju bi mujjo na dal mi ngi jeex won fi serigne bi di waxe ndax sharia bu la sante dara ta xamoko lolo da fa lay war la ta nga koy xam wala ginnaw bang ko xame ba nopi la lay doga war fofu la ñemon ñu waxon ni ah li ñi sukkandiko nak moy li wër moy wa shar'u la yalzamu khablan an manam sharia lim la sante boko xamugul waragula mbir mi bu fekke ni xamone sante na lako waragula bis boko xame mu war la ñu tekkolo won ci ila alquran di wax wa ma kana rabbuka muhlikal qura ata yabsa fi ummiha rasulan ak yeen ay yu bari ñew ci alquran rusulan mubashirin wa mundirin li ya la yakuna lin nasi ala la hujjatu ba'da rasul lolu di tekkale ni kon li tax yalla yonenti mo yonenti moy da leena yonni ngir ñu xamal ñu sharia lolu motax ñu war ñu motax sa ñi nga xamni ab sharia jottu len ñu ni ñooñu kenn du len top dara yamal xiyam ndax wax deug yalla len yalla taklif yalla yonni len ku len ko xamal kon lolu motaxone fofu lañ jëmon mo ci lañ genné won tax ci qa'ira biñu wax hadith jahlu sababun li takhlif li takhfif am la ndax reere mbir sabab la ci ñu wayfal la ko wala deet ak detaay ci amone yépp sëriñ bi rek tégon ci ni waye nak bu fekké ni yow da nga saggan ci xamlu lo xamni amon nga possibilité xam ko nga saggan ba xamoko koku nak lolu mom bu na xam xam wuté nañ ci amna ñu ni deet li nga xamni mom waral nga ko xam ci diine te waye sa sagante mo la ko xagn koko mom warna la boko xamul it du teñu bindal la bakkar lo fofu la ñewon ñu wara commencé nak ci serigne bi nan wa kullu mamnu'an fali darura yubah wal makruh 'inda al aja muni wa kullu mamnu'an lepp lu nu téré lepp lo xam dañ ko téré fa arab yubah day dagan fa yubah def nako dagan li darura ngir lor muni wal makruh nak li nga xam dañu sibit dañ ko sibit kazalika yubah indal aja wa qa'ida bu a'ida qa'ida bi moy lepp lo xamni suñ borom daf ko aramal ci yow aram na ci yow dana am jamono jo xamne dagan ci yow jamono joju moy lan moy jamono gi nga xamni yaangi ci darura yaangi ci loru gu mu sekk moy ab darura tubi'ul ma'dhurat ab darura tubi'ul ma'dhurat lolu moy qa'ida bi wa kullu mamnu'in fa li darura kon qa'ida moy ab darura tubi'ul ma'dhurat kon lepp lo xamni sharia da la ko téré mu aram ci yow kan lay dagan ci yow moy bo da ngay wax ni mu ko ñaka jëfëndiko ci misal wa kullu mamnu'in fa li darura alquran tekkal bi ci alquran ñew na sun borom dañu urrimar alaykumul maytatu wa damu wa lahmul khinzir وما أحل لغير الله به والمنغنقة والموقوذة والمتردية بفا آية بري أجينا وقد فصل لكم ما عرم عليكم إلا ما ذكرتم عليه يي وسن بروم لم ييب دا فا عرام موي مد موي دم موي لحم القنزير اجي تا اجي ييب واي نا موني لودول ني نك دا غينا لورو بو غين ديم مون غين كو نياك جيفانديكو تي مثال كيغا خامني dafa xiif te gisul lum lek waye yap yi nga xamni medd la rek la gis wala yap yi nga xamni yap la wo xamni dafa haram ci mom rek la gis ah koko bu naré lor day jëfëndiko ci la ci yap woowe ngir baña lor legi lan moy lor nak lor moy lepp lo xamni bu tege ci yow mëna faasa bakkan wala mëna la yakalu re lor moy lor waaw kon kon lepp lo xamni nak dañ la ko téré bu lor amé dagan nak yow nga defandiko muni wal makruh li nga xam dañ ko sip nak li nga xam dañ ko sip nga xamni arabul koka it bo fekke dañ ca am aajo al aajo mom mo nek ci suufu ad darura mom agul ci darura moy lo xam dañ ko yitté wo rek boko bayé do ci am ak lor waye nak boko defandiko dañ am lum la jey te boko ñaké defandiko dañ am lo xam dara mank ci la nga soxla kokam bu fekke dañ ko sip bu fekke dañ ci am aajo lolu sip gere dañ doori ñuko sibari jaw bu la neex man ko jëfëndiko lolu kon moy qa'ida bi mu tank ci bayit bi moy wa kullu mamnu'in fa lid-darwa yubah wal makruh 'inda al-aja ci misal ki nga xamni waye lolu nak amna ay takkar yu sew sewan ndax leg leg nga gis nit ni ah man ka dama febar waye ndegna ñu ni sangara si ko nan defa jur bi metti wala defa nangam
nan la deed lol darur amu ci ndax sangara dafa haram waye ban garantie nga am ni boko nané sa bir sedd amu ci ben garantie amu ci la wour bolé ci bo ci amonu la wourit amna leneen lu mëna xaj bir bi metti dul sangara kon gannaaw am nga benen taxé mo xam nga dafa fañu rudul mom kon darur amu ci ndax darur moy lo xam dafa seuf lolou bokko na ci dañ ci xajalé waye nak fekkon tay ji da nga fot wala da nga xex dara mu tax sa baad bi bitelu sangara bi nek boko nané mu jall koko mom da ngay jël bitelu sangara dara koy nan mu jall ngir nga baña lo sa bop kon lolou moy xajal bi serigne bi ni lakin ma arrama lil zari'a yajusu lil ajat lil ajati kal ariya muni li nga xamni dafa dañ ko aramal ngir sa du zari'a ngir dafa am buntu bo xamni dañ ko aramal way li tax ñu aramal ko moy dafa am buntu buñ ci sak dañ ci sak ngir nga bañ ci ajaar ci ngir nga bañ fa ajaar ngir ag téré aramal deug deug lool moy zaddu zari'a manam li nga xamni dañ ko aramal way li tax ñu aramal ko dañuy bañ nga ag ci mbir mu reey reey mu gëna mak motax ñu fat buntu bi ni bu fi jaar ndax bo ja buñ la daganalé li da nga ag ci la gëna reey wala taqrabu zina innahu kana fahisha la wax buul jégué ndialo buul jégué ndax bo jégué rek man nga ag ci ndialo ta ndialo moy la gëna reey kon ñu téré la jégué baag la ci ak yépp li nga xam dañ ko aramal ngir zaddu zari'a mune yajusu lol day dagan lil aajo bis bo ci amé aajo li nga xam dañ ko aramal ngir zaddu zari'a bis bo ci amé aajo nga xam ni lol agul ci sax daruriya waye li zaddu zari'a mo tax ñu aramal ko légui nak bo ci amé soxla rek nga xam dañ ko yitté wo bu boko ñakkon xeyna dula wañi dara dula lor waye nak bo ci joxon da la dimbali koko mu la yejusu kon day dagan lil ajri kal ariya al ariya moy lan lolou nazim bi mi ngi ko mi ngi misale li al ariya moy tandarma ju toy gi nga xamni moy nek ci kaw tandarma yi bu tandarma ji do ko ñor lolou xam nga ku ne xam na ni ci zari yun sallallahu alayhi wasallam dafa téré li ñu wax bayhul mudabana manam jaay jël tandarma ju wow jënde ko ju toy xam nga ñaari tandarma la sa dafa lat ndax bu dafa am sa abou kolat muni kon ndax bu toy bu fende poa bi day wañe ko muni ko waaw muni ko kon alam na kon daganu lu ngay jël tandarma ju toy ji diko jël tandarma ju wow ndax bu tandarma dong la legi nak bu fekke ni kon wéccio tandarma nar na ci am salamu alaykum sañu jël bu toy bi jënde ko bu wow bi salamu alaykum li tax xam nga ni kon tandarma ju toy dañuy téré nga jënd ko tandarma ju wow yeen salam do ko téré ndax dafa dañoo dafa laaj comme ni mako waxe ndax bu wow bi bu fende day wañu ko ñu ko wow mu ni kon haram ndax bu fowa ke bu ko yoy bam fendi day bu fekke da nga jël kilo ma jox la kilo duñ ma jox ma toge bam fendi man na fendi ba tolok liba kon boba gharar amna te to lolu riba la te ku ne xam nga tandarma dafa bok ci nga xam ni riba da ci daw mu ni kon haram yeen salam téré ko way nak mu am ruksa gum ci def mom lañuy tuddé al ariya dafa am ci jamono ji nga xamni tandarma yi dogo ñor nga xamni dañ koy dagg jamono ji tandarma yi dogo ñor ñi nga xam dañu kilifa yi am seen toli tandarma dañ ci dagg di lek ci jamono ji nga xam dañ koy jappé comme fruit jamono joju nak ñi nga xam dañu ñak ñom amuyu luñu jëndé tandarma ji toy joju ta ñom tandarma daaw lañ am tandarma ji woow ci ñom bu ko defé bu ñepp dogé ci penj mi di lek seen tandarma ji toy ñom duñ am luñ ko duñ am amuñu xaaliss duñ ko jëndé té duñ ko mëna té dañuy gis ni ñuy lek duñ ko mëna yeen salaam defal leen ruksa ni leen ñom ci tandarma joju sañ nañ ko jëfëndiko nonu nga xamni loolu du lu dagan waye aajo duñ ci am mo tax yeen salaam defal leen ruksa may leen ñu sañ ko jëfëndiko waye nak ñu ni jamono joju sañ nañu jëlé jënd ju toy ju wow waye nak dafa am fu ko limi leen du wessu xamsa du awsu du ko wessu loolu kon aja diñ ci am mo tax ñu salaam dafa leen ci ruksa waye nak ci xam bi dagamul waye nak ruksa gogu ñu salaam dafa leen moy aja diñ ci am motax mu ni lepp lo xamna dañ ko téré ngir zaddu zari'a bo ci amé aja bu ci aja amé nak bu boba day dagan nga jëfëndi gogu nga xam ni du ag sax ci daruri wa ci aja rek lay am bu ko defé diñ ko sañu jëfëndi ko kon lolu moy qa'ida bo mu tank ci beuy bob muni wama nu'i anhu min ta'abbudi aw ghayrihi afsiluhu la taraddidi bindi bi mu ngi ci junju qa'ida bi ñi wax ci usul ni annahu yaqtadi al-fasad
هل النحو يقتضي الفساد ام لا لولو ووتال سي ام امنا ني ني النحو ليب لو خامني دنج لاكو تري بون لاكو تري nga def ko lolo fasid la du am jariñ lepp lo xam dañ ni la bu ko def nga def ko bok ci misar buñ ne la won ginnaw comme yeen sallallahu alayhi wasallam nim tere ginnaw julli takusan bu fa kenn julli dafa kenn nafila bo ci nafila sa nafila gogu batil la do am yol do am dara dula jariñ dara lolo fa lolo dañ la ko tere nit ni la bu kenn julli ta amo lab ta labo nga tay ko julli ta labo julli gogu batil la moy kon annahyu yaqtari al fasad lepp lo xamni dañ la tere niko bu ko def bis bo forcé def ko lolu la nga def batil la kenn du ko kon te du tekki dara du jeriñ dara lolu kon moy xahira wi mujun ji bay bi moni wama lepp lo xamni nu xiya dañ la ko tere anhu waris ko min ta'abburi ci jaamu nga xamni dafa aju ci ta'abbur ci jaamu yalla go xam dang koy def aw ghayrihi wala aju ci ta'abbur muni lolu de boko defé afsid yaqun nang ko yaq kon muni la tere bi lolu bu ci fik sak lepp lo xamni قاعدة بي قاعدة بأمثلة له ما نعي عنه من العبادات أو غيرها فهو فاسد لب لو خم لن لكو تير لك تجام يالله ولا لجل جاء ولا وقت عبادات ولا تسخ معاملات نيلا بو قدف مو خم تجاء الجند له بني الله بل جفن لكو ربا تجاء الجند نجا جفن لكو وكيم جاء جاء ماما باطل الله كين دكو تلين جاء فاسس أمجا مو خم تسي له سي بو خم لن لسي بيسار تي لغن لبو قدف كون تي بيسار يوم صلى الله عليه وسلم داني wala suñ borom tabaarak wa ta'ala dafa téré nga tak al jam'u baynal ukhtayni lepp kep ko xam dafa defo nak al jam'u baynal ukhtayni lolu sey amu fa batil la dañu japp ni du sey rek kazalika takalo ko ñent jaba ka nga tak muy juroomel lolu kenn du ko tuddu sey lolu du doono fas dañ nan batil la kon qa'ira bi al-amsala la moy annama nu'ya min al-ibadat aw ghayriha fa huwa fasid lolu dalil bi nak moy salatan dafa wax ni kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batil wa in kana mi'atu shart bepp shart bo xamni ni dako sartante da nekul ci tere yalla bi shart bo batil la li mu wax shart fi nak day lambu wass bi ci pass pass ak ci jëmi pass pass ak ci lepp lu mëna doon rek kon mo tax mu ni la kon lepp lo xamni dañ la ko tere ni la bu ko def dañ ni la bu julli ginaaw takusan nga dem julli ginaaw takusan lolu kenn du ko kontu julli day melni julli wo kon xaira bob mi ngi nonu lepp lo xam dañ la ko tere mo xam ci jaamu yalla mo xam ci muamala la ni la bu ko jefandiko bu ko def mo xam boko jefe na nga xam ni nan lañ la ko tere lola batil la du jarim dara amna ci nak ay masala yu ci fete bu fekke ci moy ci misal mo da ci mazhab malik da bo demé ci borom malaxir wax bi sihhatil haqdi yakunu al-atharu wa fi al-fasadi hadha yasaru mun bepp pass pass bo xam pass pass bi nga xam ni dal mo wir ci la asar di am manam ci la jeexatal di am ñu mëna wax nangam ji mo ci duké way bëpp pass pass bo xamni wërul mo xam muamalat la mo xam lu mëna doon la bu dé ci walu muamalat ci misal loolu comme dañ ni anna yaqtari al-fasad loolu bu baba dara du ci duké misal ci misal buñu la buñu xasse noddu aduma bu jaay njaay bo buñu la ko waxé ñu noddu aduma wara jëri ci nga jaay ci digënté bi njaay moma dañ ni batil la xam nga kon moy anna yaqtari al-fasad loolu lañ waxoon waye nak bu dey ci mazhab malik dafa am masala yum ci fete ci lool dafa am yum ci fete lool masu ci wele ci mazhab malik mom nangu ngani anna yaqtari al-fasad manam buñu neela buul def nangam lool boko defé kenn duko konté ci misal comme ni mako misal buñu neela buñu noddé addu mo nak buul jaay bo xass kon bo xass boko defon tay nga tay ko daali jaayante kenn njaay mom kenn duko konté jaay bu la nexé njaayam pass passu rufi bo jaay nit kër ci misal ci waxtu wowa dañ koy xacc lolu kenn du ko tudé njaay sharia la koy xacc na délo ko gëreum bu jëlat xaaliss lolu mo warna way nak ci mazhabu malik ñom la doon seen aslu fofu dañ ko dañoo wuté ak seen ciosan fofu ci mazhabu malik motax bu démé ci borom malaakh yi mo ngi koy wun ci génné ay masala yi nga xamni malik yoni dañ ca wuté ak seen ciosan bop nga xamni dañoo def fofu muraatul khilaf deppo ak abu anifa nga xamni dañoo wuté ak seen ciosan ñom ci masala mi dem deppo génné mazahibi motax nga gis borom malaakh yi nan إن لم يكن عوالة أو تلف تحلي حق أو نقص يورف هنا نقول لك برم مراخي وخداني بو فيك داني أنه يقتل الفساد واي بو فيكيني في مثال لن يلوان بول جاي أجمع نغا جاي جانا وخص نغا جاي بو نبتي نيانا بو فيكيني لنغا جاي أقكي نندكي أخص أجمع ما نعم دانا جن يلوان بول جاي أجمع نغا جاي نتأكر فا
faré yalla tanka jaayon la dañ koy xacc mu dem jaayal ko njaay mom dañ koy wéral donte njaay mu baxu won ci ciossam dañ ko worna firi waye ñen dañ koy wéral kon xam nga fofu wuté nañu xëc ciossam ñom mazam malik ñu ni wa bu féké tamit da nga jaay nit ci digënté bi soppi ko am ci marché bi bañ jëgë changer ka salé ka njaay mom dañ koy wéral wala nga jaay nit sanku am ci wala yu mel non nenañ bobu njaay mom dañ koy wéral xam nga kon mazam malik fofu dañu wuté seen ciossam wayé téewul ñom d'accord nañu annahu yaqdiru al-fasad comme niko ñepp rekoré kon loolu moy qaida bobu mujju ñu ci bindu bobu serigne bi ni kon fa kullu ma nu'ida li zawati aw li shuruti mufsiran sayati li mi ngi jinju ben masala bo xamni siiw na ci téré usuli fa kullu ma nu'ida lepp lo xamni dañ ko téré téré go xamni aada dafa delu li zawati ci jëm mbir ma aw li shuruti wala téré ga delu ci sart mbir ma muni lolou mufsiran aji yaqula sayati lo xamni xal sa na dik dafa li ñaari bindi yi day leral rek bindu bako jitu won muni bu fekke nahwi dafa delu ci jëmmi mbir ma dañ la téré waye téré gi dafa delu ci jëmmi jaamu yalla gi wala ci jëmmi mu amalat gi lolou bu fekke da nga def jaamu yalla da yaqku ci misal jigen nga xam dafa gis regal xam nga koko dañ ko téré mu wor koko bu woré amul koor wor ga yaquna ki nga xamni dañ ko téré mu wor bisu eid kasalika bu woré wor ga yaquna lolou man nañu beydu kon day leer rek beydu jitu won motax muni bu fekke kasalika lañ la téré xam nga kon lolou delu na ci jëmmi mbir mi ndax dañ la téré nga da nga gis wor digal nañ la ko waye nak dafa am jamono liñ la ko téré moy di nga gis regal bis bo forcé nga wor nak lolou wor goga yaquna amul ben jeexatal bu fa jéré lu té nga fa yaat kon téré gi dafa delu ci jëmmi mbir mi légal li muni awli suruti bu fekke téré gi dafa delu ci charte bi nga xamni da aju ci mbir mi lay wax nak muni batay boba da yaqku bu fekke liñ la téré dafa delu ci charte mbir mi ci misal manam ci misal bu fekke ni dañ la téré nga julli dañ la téré dañ la bu nga julli waye nak bala nga julli nga japp kon dañ la téré nga julli te amo japp kon bu fekke da nga julli te japp wo ci misal lañ la téré ma ngi jaawale misal yi dañ la digal nga julli waye nak téré nañ la nga japp ci ndox mo xamni dafa am sobe bis bo japp ci ndox mo xam dafa am sobe nak bu boba julli ga bo julle julli ga baxul ndax sart boko na ci sart julli nga japp te bo japp nga japp ci ndox mo xamni dafa lab ndox mo xam dafa lab kon bo julle kon sa liñ la téré dafa delu ci jëmmi sart ba ndax dañ ñu la boy julli na nga japp ci ndox mu lab légui na bo jappé ci ndox mo xamni la bu nga julli ga wëru loolu moy kon lepp lo xam dañ la ko téré ta téré ga delu ci jëmmi mbir ma comme ñu téré na ni bul wo bo al gisé règle soxna ci bul wo nga gis règle daali wor téré gi dafa delu ci jëmmi mbir ma bu boba wor da yaq ka salika bu fekké dafa delu ci sart bi momitam mo da yaq légi nak bu fekké nak liñ la téré mom delu ci jëmmi mbir ma delu ci sart ba amrul khariji la lola mom bu boba jëtuul dara jaamu yalla nga lol dina ko dinañ ko léral ci bindu bi di ñew kon comme nim ko waxé bu fekké lepp lo xam dañ la ko téré ta téré ga delu ci jëmmi mbir ma lola boko défé batil lay doon bu fekké dafa delu ci sart bar ka salika non la ndax isafa da sart fa salal masrut fala tasir ibadat isa kana khadna ya an shartaha bu ne la la tada wadda bi hadha al ma nga bu japp ci ndox mi nga japp ci sa julli ga du wer japp ga du wer julli ga du wer ndax tere gi dafa delu ci jemi sard ba bu ne la bul julli ci ay bammel nga julli ci nga dem tay ko julli ci bammel julli ga werul ndax tere gi dafa delu ci jemi mbir ma lol la waye gi nak bu fekke ni nak tere gi dafa delu ci lo xamni amrul khariji la manam mbir mi liñ la tere delu ci jemi mbir ma ci misal da nga julli waye da nga kala wo go xamni ci soy la joge xam nga soy dafa haram ci goor leg nga kala wo soy dal julli boba julli ge werna lutax moy liñ la téré amrul khariji la amru la bo xamni genn na ci téré gi aju ci bir mbir mi ndax goor mom téré nañ ko mu jëfëndiko soy mu lambayo soy mu sol ko mo xam day julli mo xam julli wul legi nak bu fekke nak dafa jël soy
dar koy sol ba nopi julli ci julli ga baxna waye amna bakaru sol soy nga xam mom dañ ko téré won waye lolou jëdewul ak jurey de ndax infaqatul jihad lolou masala mom masala mu xor la mo xam dang koy fekk ci biere yi téré usuri mom tam borom maraxi leral nako donte bo xam dañ ci wéran ku melni cheikh mohammed amine sinxiti neena masala mi dal min nan lolou dafa ki ndax ci misal amna ni koy misal ni la bu fekke yow da nga fokati keurup jambour nango ci dole legui xam nga lolou lañ la ko téré dañ la téré nga nang keurup jambour legui bu jullu ci nga jullu ci biir keur nga xam nang ko fokati nanguko xam nga momo keur ga ndax yaangi keur yaangi fo xam yaangi nek ci keur bo xam dala haram legui dañ nane julli ga werna donte yaang ko defé ci biir keur jambour go xam nang ko nangu ci borom jaay ko dole waye nak téewul mom keur ga mom momoko am nga bakaru fokati keur jambour julle nga ci biir keur jambour tazalaka bo satene alale jambour dem acci makka acci werna ndax mbir mi amrul khariji la manam liñ la téré duñ dañ la téré sacc téré nañ la sacc waye nak même bure da nga sacc alale jambour acci werna waye téewul nak ñang lay top ba légui alale jambour jo sacc kon lool moy takale mbir mi mo tax muni wa in ya'ud bu fekke nak mbir ma da delu li khariji yi ci mbir mo xamni amrul khariji la muni falan yadira muni loolu kaddu lor bi jotek dara jamu yalla gi muni kon fofa man lil alla mun nak mbir mi da nga deggi alla bi waxa bax ndax dafa xoot ndax takale gi mo sew takale gi ci nek boko bayiwul xem bu baxa bax do ko deg ndax dañ ni la liñ la téré bu fekke dafa delu ci jëmmi mbir ma wala mu delu ci sart mbir ma bu boba la jëf jëla yaq boko jëfé waye nak bu fekke lañ la téré amrul kha la fekke nak lañ la téré amrul khariji la manam delu ci jëmmi mbir ma bo lol dañu wañi dara ñu misale ko ni bu fekke ni ñu misale ko ni bu fekke ki nga xamni digeen la juy gis regal dañ ko téré mu julli wala mu wor légui bu ko défé lola mbir ma batil la ndax lañ ko téré gën mbir mi la wala ñi la bul japp ci ñox mi ndax ndox mi dafa am sa nga japp ci julli bo julle julli ga batil la japp ga batil la ndax té lañ la téré da déllu ci biir mbir ma jëmmi mbir ma waye nak bu fekkon lañ la téré déllu ci jëmmi mbir ma bu boba du ci akda ñu misale ko muni mo tax muni wéñu am fekke mbir ma da déllu li xarijim ci lo xamni amrun xariji la muy tal imma mu misale ko lu melne kala alhamma yani al imama wala al hamama kala bu fekke da nga kala wo soy wala nga wodo ko julli xam nga téré nañ goor mu jëfëndiko soy waye nak bu fekke wo dang ko jëfëndiko dang ko dang ci mur sa awra da julli boba julli ga mom julli ga yaqul jëdiwul dara mbir ma ndax lolou amrul khariji la waye teewul am nga bakkar kene nga def waye nak julli ga yaqul mo li nak cheikh mohammed sin xey ki neena borom xam xam dañu wuri ci masala mi min nan infaqatul jihadi an jihati nahi bo tax ñu lam yaqtadi nahi al fasad fi fi'l lolou dañ koy wax ay neena li dal borom xam xam yu koy wax dañuy wuti ci ñeel ben waye buñu deme ba ci biir seen waxi lay doon ben ndax ñi lañ nan mo tax dal mom neena masala ni dal dafa doy war ndax neena bo wax liñuy wote ñi nan ñi di wax ni bo julle ci kër go xam dang ko nangu ci nit julli ge werna donte yaangi amé bakaru ko nangu Allah la jambour wa alaykum salam kon defena ni man nañu yam fofu inshallah ba jël ci wat ndax masala ni mel nañu xawna fasu bu ko defé bu ndel sé ñu continue bu fekké jaar na ñu del ci wat ci masala mi ndax bari na wuté lool bari ciow ndax cheikh mohammed ibn sinqiti bo démé ci bi mi shara maraqi saoud taxaw na ci néna masala mi dal mi ñu wax in faqatil jihatul amri an jihatin nahi kon lam yaqtari nahi al fasad néna lool dal masala mi mom néna bu do xam fay dañ ci wuté waye bu fekké da nga ñew ci tatbiq bi da nga ñew ci tatbiq bi danaka lañuy wax du sore lañuy wax dang koy mëna bolé kon inshallah dinañ ci del sore inshallah rabb man nañu yëm fi allamana allah wa iyyakum ilma at-taqwa wal hamla salih